man nag ndëppkat bi daf maa riir man dañ maa ndëppal ko waaw ñun ñëpp dof lañ waaye yow ndëpp nañ la wóolu na yaata dootul dañ ba jatara a jaarama bëgg nañ la te dootul dañ ba jatara a jaarama wóolu nañ la ngir yàlla ba jatara a jaarama nu li xam nga jiite ñu bay jatara a jaarama soppu nañ la ngir yàlla bay jatara a jaarama nu li xam nga jiite ñu bay jatara a jaarama soppu nañ la ngir yàlla bay jatara a jaarama soppu nañ la ngir yàlla bay jatara a jaarama nu li xam nga jiite ñu bay jatara a jaarama allahu ya allah ala allah ya allah allah ya allah ala allah ya allah alhamdulillah. mais Babacar yegsi naa Sinthiou Tafsir Medina Baye Jatara maa ngi fii nga xamante ne mooy Sinthiou Tafsir El Hadj Madado Jatara ñëw ngir waajal bés bi nga xamante ne mooy ziyaara El Hadj Baye Jatara fii ma nekk mooy Medinatu Tafsir ki ñuy ziyaara kooku mooy kan madadul xawmi wa midaadu ashaabi Cheikh Baye Jatara Babacar dañuy dugg ziyaara góor gi nga xamante ne mooy El Hadj Madado Babacar comme ni ma la ko waxee ñu ngi fii nga xamante ne mooy Madinatu Salaam di dëkk suñu sëriñ suñu maam waaye jaay nañ njureel gi jëndee ko ak taalibe Cheikh Madado Jatara fi ñu taxaw di makkaanam fii mbaar mi nga xamante ne moom la ñuy amalee guddi yónnantu bi di gàmmu waaye ziar bi ñu koy amalee fii nga xamante ne mooy biir këram di invité jullit yi fu ñu mën a ne Fuuta Mogo Jeng Tayba Wuro Alpha Boy Naaji bàyyi wuñ fenn nañ ñëpp ñëw tund Fuuta ak li ko wër li ko dalee Ndar Richard Toll Rosso Sénégal Rosso Mauritanie invité nañ ñëpp ci ziyaare El Hadji Madado Jatara Cheikh Mouhamad Bun Hassan Jatara ñu ngi dugg këram nag wan leen fi nga xamante ne foofu moo nekkoon makaanam bismillah Babacar fii ma la doon wax mooy kër suñu sëriñ El Hadji Madado Jatara madadul xawmi wa midaadu ashaabi góor gi ma leen di wax moom laa leen di wan waaye moom laa leen di won néegam fii ñu taxaw nii nag fii la ziyaar bi di amee fii nga xamante ne mooy kër El Hadji Madado Jatara Cheikh Mouhamad Bun Hassan Jatara alhamdulillahi beneen yoon góor gi lañu leen doon wax moom la sëriñam Mawlana Cheikh Ibrahim tuddee al waliyu salih al alimu nasih gaytul aada masaratul ahibba góor gi mooy madadul xawmi wa midaadu ashaabi Cheikh Baye Jatara góor gi moom la ñuy ziyaara le 14 février di bésu mbëggeel ñun ñuy féete suñu mbëggeel ci madadul xatmi ak tijaani Cheikh Madado Jatara Cheikh Baye Jatara bâtiment bi ñu nekk nag mbokku taalibe yi ñoo góorgóorlu seeni dërëm seeni ñaar dërëm seeni fukki dërëm ngir amal fi daluwaayu gan ñi nga xamante ne fépp fu ñu mën a jóge rek dinañu am fu ñu dal ci ndigalu suñu sëriñ Cheikh Bouba Niass mooy bâtiment bu taaru bii ngeen gis macha allah ba tey ñu ngi kër suñu sëriñ El Hadji Madado Jatara suñu maam waaye nee naa la jaay nañu njureel gi jëndee ko ak taalibe ñu ngi dugg néegam ma wax la ci lu doy waar alhamdulillahi beneen yoon ñu ngi fii ci Medinatu Salaam fii ci néegu suñu sëriñ néeg bii ñu taxaw mooy néegu Cheikh Baye Jatara néeg bii ñu taxaw mooy néegu sëriñam Maulana Cheikh Ibrahima Niass mi nga xamante ne nee na benn doomu guro lañ benn baa ngi Saalum muy Maulana Cheikh Ibrahima Niass bàyyi daam ak as bàyyi baaba ak maamun beneen doom bi mu ngi fii nga xamante ne mooy Madinatu Salaam di madadul xawmi
wa midaadu ashaabi Cheikh Baye Jatara kooku nag la ñuy ziyaara le 14 février 2026 fii ci Madinatu Salaam Fuuta ñu ngi invité mboolem nit foon mën a nekk ñu ngi invité jullit foo mën a nekk tund Fuuta ak li ko wër mboolem dëkk bu nga xamante ne ñu ngi naan ci Fuuta la bokk rek invité nañ la ci bés bi nga xamante ne mooy ziyaara suñu sëriñ suñu maam ni ma ko waxee jaay nañ njureel gi jëndee ko ak taalibe ngir xitmaal kan madadul xawmi wa midaadu ashaabi Cheikh Baye Jatara suñu yaay ja yaa sa fi ndaw waxoon na ko wax ju rëy ja nee na lëndëm moo fi nekkoon bàyyi leeral lépp yal na yàlla barkeel mboolem xajji baay kooku la ñuy ziyaar le 14 février fii ci Madinatu Salaam fii ci Fuuta bul wax ne sori na bul wax ne tàng na ñëwal ngir jot ci barke boobu nga xamante ne mooy barkeb El Hadji Madado Jatara madadul xawmi wa midaadu ashaabi fu nit ne ci monde bi invité nañ la ci bés bi nga xamante ne mooy bésu suñu sëriñ bésu kilifa gi waaye bésu madadul xawmi wa midaadu ashaabi ni ko Baye tuddee Cheikh Mouhamad bun Hassan Jatara fu nit nekk fu jullit ne tund Fuuta ak li ko wër invité nañ ñëpp ci ziyaara suñu sëriñ El Hadji Madado Jatara salaamaaleykum ala kuto kullu sayin jommo jaade bayi kibritur al naxmi domas sidi baara xamay waaw góori Baye Jatara yaram bi yaa ñu xalal yoon yaa ñu gindi fi ñu reeroon sidi baara xamay man de sopp naa la ngir yàlla Baye Jatara baay jàmboragal borom baagi sidi baara xamay isin bu mag bi yaa yor lamp yi yaa leen di may leer ñanga leeral ñanga la namal sidi baara xamay bu taxuloon ak jëmmi gaynaaku nag du jof si ngoon bu ni nelaw nga ñuy garde sidi baara xamay yëg ci kaw garab ba yëgg ci xob ya bappe ku jëm suuf yanno xut bu yem ñu loola sidi baara xama isin bu mag bi yaa yor lamp yi yaa leen di may leer ñanga leeral ñanga landamal sidi baara xama man de sopp naa la ngir yàlla Baye Jatara baay jàmburagal borom baa ngi sidi baara xamay tarbiwu leen jéem a xam yàlla loolay musal jaam loola yàlla sant jaamam sidi baara xamay ku ci jugul jéem a xam yàlla nar ngay wala kaana sakarateera pay ba ñëw na moo di baara xamay yéen waa Fuuta gañe ngeen yéen ñi ànd ak baay ko ànd ak baay yow de raw nga sidi baara xamay yéen waa Fuuta gañe ngeen yéen ñi ànd ak Baye Jatara ko ànd ak Baye Jatara yow de raw nga sidi baara xama yow nag dox buñ ndëpp nga man nag ndëppkat bi daf maa riir man dañ maa ndëppagu waaw ñun ñëpp dof lañ waaye yow ndëpp nañ la